ci Benno 28 Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yu tedd yi ni seetaan ginnaaw bu ñu nuyoo siyaara Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké xalifa général kullu murid yokk koo ñaanal fan wu gudd lool wu ànd ak wér-gu-yaram nuyu ziar Serigne Abo Baraka Mbacké xalifa Cheikh Mouhamad al Fadal ak mboolem njabootuk Cheikh Mouhamad al Fadal gépp waaye nuyu ziar mboolem njabootuk Serigne Touba gépp ak mboolem kilifay diine yi ak mboolem julit yëpp. ni ngeen ko xamee ñoo ngi nii toog ci kanam sang bu sell bi Serigne Abdoul Karim Mbacké Makaarimul Axlaaq moom Cheikh Mouhamad al Fadal ñu koy ñaanal fan wu gudd lool wu ànd ak wér-gu-yaramam mu yàgg ànd ak kilifaam yu sell yi liggéey bii ñuy liggéeyal Serigne Touba Xaadim Rasul moom nag xam ngeen ni saa yu yëkkatee kàddoom ndigal la waaye saa yu yëkkatee kàddoom njëriñu taalibe yi la fan yee weesu ñun ñëpp déggoon nañu ay kàddu yu bàyyikoo ci moom jëm ci ndigal loo xamee ni ma ngi ko jëmee woon ci taalibe yëpp waaye ndigal loola mel ni am na coppax ndexu gu tuuti gu ci am looloo waral yéene gu mu yéene taalibe yëpp jàmm bëggatem saa yu jógee ànd ak taalibe yëpp mu fas yéene yëkkatiwaat kàddoom nag jëmale ko ci taalibe yëpp rawatina képp koo xamee ci ndigal loola egsi woon na ci yow kon ñun ñëpp ñu maasee teewlu déglu Serigne Abdoul Karim Mbacké Makaarimul Axlaaq moom Cheikh Mouhamad al Fadal. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. maa ngi nuyuwaat nuyoo bu gàtt boo xam ne bii dafa jëm ci li ma waxoon barki dem dafa am soppiku gu ci am tuuti ndax sëñ Abo dafa ma sant liggéeyu ruuj fële ca Madina booba te fekk woote woon naa fan yi ngir ñu andi barkeelu yi ci lu jëm ci liggéeyu sëñ Mountakha muy lu daje léegi nag moo tax may yëglewaat ne ruuj bi mu ngi ko jàpp samedi bii di ñëw bu del see muy la 24 ñu war a dem Madina booba bu soobee yàlla léegi nag dama bëgg mboolem ñi nga xam ne waawoon naa leen ñu ñëw ñu daje Madina booba ca ruuj ba léegi nag dama bëgg buñ ko mënee àjjuma le 23 ñu fanaan ci fii ci Touba wala ñu fanaani fa lay ci Madina booba ku ko mën bu dul loolu gaaw bi le 24 8 heures fii ci kër gi fekk fi ñëpp ñu mën fay jëla yow tu dem Madina booba ndax nun ñëpp 9 heures mën noo fekk Madina booba ñu dégge ko noonu muy ndigal boo defee nag ndigal yi lu mu bari bari rek mu gën a baax ndax lu mu gën a bari rek njariñ yi gën a bari kon nag lu mu gën a bari rek gën a baax dañ ko waajal bu baax samedi le 24 bala 9 heures fekk nun ñëpp ci Madina booba ñu mën a liggéey bi dama bëgg nag nu daje fa daje wu takku ndax nu mën a liggéey bi gaaw ak dimanche bu ko defee altine nu mën a fekke si njàng mi sëñ bi santaane fii ci Touba ak feneen fuñ mën a daje
waaye li ma ci gën a neex itam mooy dimanche ji li tax ma bëgg mu sotti liggéey ba sotti mooy sikkat yi nga xam ne Baye Fall yi dañ ko def dimanche ci guddi ñu mën koo fekke si boole dimanche sikkat yi ak bët seddi altine di njàngum alxuraan nekk moo tax ma bëgg nu góorgóorlu ci bu gaaw mën na ñëw Madina boobu samedi 9h fekk na fa noonu ñëpp bu ko defee liggéey bi mën a noppi samedi ak dimanche nu mën a wàññi fekkee si ñaari xew-xew yooyu waaw maa ngi leen di ñaanal bu baax jàmm di ñaan bu baax yàlla nu dem fa ak jàmm liggéey bi jàmm wàññi ko ci jàmm daal nu ko yàlla defal waaw jërëjëf kon mbokk yi ndigal laa ngi noonu bàyyi ko ci Serigne Abdoul Karim Mbacké Makaarimul Axlaaq moom Cheikh Mouhamadul Fadal ni mu ko waxee itam taalibe yi ma ngi ñaan ñu sori ñëpp aljuma ji mën nañoo fanaan si fii ci kër gi bu ñu xëyee gaaw di ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru mai ñu ànd ñun ñëpp fexe ba gën jaa naaj juróom-ñeenti waxtu fekk ñu ca tool ya ñu àndandoo liggéey bi jëwriñ yeetam ñoom ñëpp sëriñ bi ma ngi leen di soññi kenn ku nekk nga soññi mbooloo mi nga xamee ni si ñoo daan ànd ak yow ci ndigalu sëriñ bi kuy ñëwatem nga àndaale jumtukaay yu liggéey nag rawatina ruuj kenn ku nekk xam na ko ndax kuy dem ci liggéey da ngay yóbbaale jumtukaay mboolem transporteur yeetam yi nga xamee ni daan nañu jàppale nañu ci wata sëriñ bi ma ngi leen koy bàyyiloo xel bu baax kuy soppe wala ngay wóllëre wala ngay am di jàmm musa jaaxle wala nga musa tëdd guddi sa xel dem ci sëñ Abdou Karim nga ñëw fii ci Ndindi jàkkaarloo ak moom sëriñ bi ma ngi lay tàllal loxo ci liggéey bii ndax xam na ni liggéey bi kat liggéeyub sëriñ Touba la liggéeyub Cheikh Mouhamadul Fadal la te kenn musa gis ku ñu raw ñu ne ko lan moo tax ñu raw la mu ne dama doon liggéeyal sëñ Touba wala dama doon liggéeyal sëriñ Falilou Mbacké tuyaay ba ji si nekk tam sëriñ bi xam na ko kon ma ngi soññi ñëpp incha allahu na ñëpp fanaan ci ajjuma ji ku mënta fanaan seetem boo xëyee na nga fexe ba juróom-ñeenti waxtu fekk la fa kuy ñëwatem bul ñëw ak loxoy kese ku ñëwatem na nga toog ba liggéey bi àgg ñun ñëpp ñu maase wane ci pëseef fexe ba dimanche bi mu jeex ñu mën a ànd ñëw ci sikar su Baay Faal si bu ñu xëyee ànd ak taalibe yëpp ci négalu sëriñ bi muy njàngum alxuraan bi sëriñ bi ma ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanateem yëgle bi képp ku ko dégg nga jottali ko képp koo xamee ni si rek xam nga ni soppe la wala muy wëlëre ci Cheikh Abdou Karim Mbacké Makaarimul Axlaaq wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Benno 28 Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne.